asalaamaaleykum mbokk yu ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen vidéo numéro 40 ci cours bi di HTML ak CSS tey nag ñu fas yéene wax ci alignement yi en CSS maanaam nan ngay aligner sa ay éléments daal ci CSS kon ci chapitre 40 bi nga xam ne moom mooy wax ci alignement yi ci CSS kon dinañ am objectifu xool maanaam méthode yu wuute yi nga xam ne moom mënees na koo jëfandikoo ngir aligner kon élément HTML yi waaye ba tey ci CSS ñu xam naka la ñuy centrer ay éléments horizontalement te jëfandikoo propriété bi ñu wax margin xool naka la ñuy aligner horizontalement tamit ak position maanaam jëfandikoo li ñuy wax position waaye tamit aligner horizontalement ak beneen propriété boo xam ne moom la ñu mujj gis bu ñuy wax float. kon ngir ñu wan leen exemple yooyu dañuy daal di dellu si rek ci suñu page HTML bi ñu créé woon donc CSS bi tamit moo nekk nii donc dina nañ ci ba nga xamante ni li ci des mooy lii kese léegi nag ngir ñu xool maanaam propriété margin bi li ñu njëkk jëf dañuy daal di ñëw kon ci div bi rek ñu daal di ci yokk propriété margin 0 pixel mooy margin par exemple 0 pixel margin mooy marge extérieure donc 0 pixel ba pare ñu jox ko beneen propriété mooy auto voilà léegi bu ñu enregistré donc bu ñu ñëwee fii actualiser nga gis ne donc automatiquement rek donc centré na suñu div donc da koy daal di centré automatiquement voilà donc loolu mooy première li ñu waroon a gis maanaam moom mooy boo bëggee centré horizontalement benn élément rek donc boo ko joxee margin 0 pixel ba fa def auto rek automatiquement donc dina ko daal di centré ñu daal di nag dem kon ci suñu body def kon bari baa ngi nii ñu daal di ñëw fii ñu jox ko margin 0 pixel mooy marge extérieure yi waaye padding tamit marge intérieure ñu jox ko tamit 0 pixel nga xamante ne kon suñu body amul dara ci marge voilà donc loolu 0 pixel ci margin mooy marge extérieure ak marge intérieure léegi ginnaaw bi ñu defee loolu ba noppi nag dañu daal di ñëw fii li ñu defoon ni ñu daal di koy dindi léegi daal di joxe position donc fii ñu def ko ñu ni ko position bi absolue donc day daal di jël lépp quoi position absolute voilà donc fii jël na position absolue daal ci suñu biir body léegi body moom amul benn marge waaye div bi dañ ko jox position absolue léegi nag ginnaaw bi mu jëlee position absolue bi nag ñu ni ko nag léegi bàyyil da ngay décaler vers la droite de 100 pixels donc boo ko bëggee décaler da ngay def left 100 pixels donc lii dafay tax mu décaler vers la droite de 100 pixels donc bu ñu enregistrer ñëw actualiser donc gis nga ni 100 pixels la bàyyi nii à droite soo ko bëggee centrer nag beneen te doo jëfandikoo bi ñu defoon sànq maanaam margin 0 pixel auto bi donc mën nga ko jox benn pourcentage à gauche ak benn pourcentage à droite par exemple fii nga ni ko donc nga ni ko left 30% de même que mooy droite bi right aussi nga jox ko 30% donc fii ngay gis ne moom dafay daal di kon centré gis nga donc foofu centré na ko waaye pourcentage yi la ñu jëfandikoo donc float aussi beneen élément la boo xamante ni dañ koy jëfandikoo ba tey xaaral par exemple ñu ñëw ci div bi donc ma dindi yi voilà ba mu des lii kese maanaam li nekkoon léegi ñu daal di
jël kon float ñu ni ko float left left voilà donc float left donc ñu xool résultat bi ñu actualiser gis nga daal na koy flotter à gauche directement voilà suñu div léegi nag suñu éléments yi tamit mën nañ leen flotter à left maanaam par exemple su fekkente ne H1 bi dama nekk float left donc moom aussi ñu ñëw fii def H1 suñu titre bi moom aussi ma nekk float left donc puisque H1 bi moo jiitu kooku moom lay njëkk flotter à gauche ba noppi soogay def flotter div bi quoi parce que tout simplement moom lañ njëkk moom lañ njëkk a créer ci parce que boo xoolee fii H1 bi lañ njëkk a créer avant ñuy créer div bi donc bu fekkee da nga def H1 bi ngeen ko float left kon loolu lañ njëkk appliquer doog a jël div bi appliquer ci float left bi donc bu ñu actualiser voilà résultat bi gis nga H1 bi moom lañ njëkk flotter à gauche doog a flotter kon div bi à gauche aussi donc am na aussi beneen bu fekkente ni contenu bi ci biir div bi da ngay bëgg centrer par exemple donc da ngay daal di ñëw fii ci biir div bi rek nga ne ko text align boobu gisoon nañ ko sax text align bi nga def center après mu daal di koy centrer suñu enregistrer bu ñëwee actualiser nga gis ne texte yi bi ci biir div bi yëpp centrer na ko kon loolu leen di indiloon tey ci seen vidéo numéro 40 ci cours bi di HTML ak CSS ñu leen jox daje kon ci fan yi ci seen beneen cours ba tey ci Akan Mentor